Sénégal, assalamu alaikum. Toujours si c'est une chronique réfléchissez et devenez riche, madame Khalatal pour changer sa vie, tey dañuy waxtaan ci actualité. Tout récemment, gis ngeen le président français M. Macron invité les chefs d'État africains ici à Paris à Trocadéro pour ñu waxtaan ci économie africaine. li ma jaaxal bu fekkee ne da nga bëgg a tëgg benn économie pour Afrique lu tax ñu war ko tëggee France mënoon nañ ko tëggee au siège de l'Union africaine à Addis Abeba mais defuñu ko. lii lenn la mooy fàttali li ñu jàng ci histoire muy la conférence de Berlin en 1884 xaw ma 85 où l'Afrique était partagée comme un gâteau livré à l'appétit des grandes puissances. toujours bu fekkee séddoo c'est toujours Afrique la ñuy séddoo. ma fàttali leen biwu conférence bi wala sommet bi qu'est-ce qui s'est passé boo xoolee les banques di ñuy wax les banques de second rang mooy banques yi ngeen di gis ci koñ yi comme ay SGBS ay CBAO et cetera ñooñu la ñuy wax les banques de second rang. ñooñu am nañ pouvoir def monnaie mais monnaie bu tudd monnaie scripturale la ñuy banque centrale yi ñoom ñooy defar monnaie yi en tant que tel mooy billet de banque yi ak monnaie yi. contrairement ak ñaari banques yi ma leen cité léegi FMI instrument financier mu ngi tudd DTS DTS mooy droit de tirage spéciaux xaalis la boo xamante ne les pays mën nañ ko utiliser en fonction de quote-part bi ñu fa am pour ñu mën leen émettre ay monnaie wala ay obligations yu bees. historique bi nii la demee les pays européens bi ñu bëggee relancer seen économie après Covid bi dañu regrouper wu pour lever 750 milliards ci seen biir mais 4 pays dañ ci opposé woon ñoom ñu tuddee leen des pays frigo moom mooy diplomatiquement ñu ngoot pays yi nga xam ne dañ ci opposé woon ñeent la c'était la Suède l'Autriche Danemark ak Pays-Bas léegi il faudrait que surtout Macron ak Angela Merkel trouver yeneen débouché fu ñu jëlee xaalis pour relancer seen économie ndax Covid bi boobu ba léegi mu ngi perdurer léegi situation bi fi nekk mooy lever ay fonds yu légal légitime yoo xamante ne amul intérêt bu bëri au niveau du FMI mais loolu mënuñu ko def sans ànd ak yeneen tous les autres pays yi nga xam ne dafa touché moo tax ñu indi Afrique et surtout ci sommet bi nga xam ne moom la Macron organisé récemment en France pour convaincre les Africains que il faut que ñu tirer monnaie bi foofu boo dégloo ci discours Macron bi qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit que l'Afrique a besoin de 330 milliards de dollars pour def ay investissement mais ci fonds yi ñuy lever mooy DTS yi nga xam ne moom la ñuy lever au niveau de FMI qui va se lever au montant de 650 milliards Afrique 34 milliards de dollars la ciy am européens yi am ci 400 milliards ne ñu wax kan nga xam ne moo ciy tirer avantage Macron nag promettre na les pays africains yi ñëwoon ci sommet bi ne dina def le tout que mu yegg 100 milliards de dollars. Et après, c'est nous les pauvres Africains qui vont payer ces dettes. Mais au fait, en réalité, ces dettes, c'est simplement le triangle de Bermude. Bon, ça va tirer avantage aux pays européens parce que nous lever fonds yu toll, c'est 400 milliards de dollars pour bénéficier de cette économie. France, c'est pas pour rien qu'ils défendent ses intérêts en Afrique. Aussi, surtout, il faut que les Africains orientent leurs investissements dans la sécurité. 17% du PIB français société yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biti France ñoom ñoo koy defar moo tax il faut que les soldats ou les militaires français soient présents dans ces pays pour sécuriser xaalis boobu ndax 17% dans le PIB de la France qui s'élève à 2700 milliards de dollars c'est pas rien et chaque militaire français vous présent sur le territoire sur le continent africain coûte aux contribuables français 100 000 euros par an, ça veut dire que chaque soldat nous paye payer 65 millions. Donc, est-ce que vous trouvez normal qu'un soldat français puisse être sur les terres africaines payer 65 millions de francs CFA par le contribuable français pour le gosier des Sénégalais ou des Maliens ou qui que ce soit? Non, c'est pour défendre les sociétés et les intérêts de la France dans ces territoires-là. Il faut aujourd'hui que nous c'est de l'intelligence financière utilisée. Ça rappelle aussi, après les indépendances, la France, carrément des pays africains, et surtout les pays africains sont les greniers de la France juste après la Seconde Guerre mondiale parce que les États-Unis nous ont donné la France. Il fallait que nous trouvions des moyens pour nous investir en Afrique pour continuer de faire sans pour autant intervenir en France. Boo demee ministre de l'économie bu France dafa am branche boo xamante ne c'est spécialement consacré à l'Afrique aux investissements africains. Après 1960 ils avaient mis 333 milliards de francs français pour defar tali yi nga xam ne mooy jógee ci grenier yi maanaam lekk yi ñuy jëlee Afrique pour dem ci port bi
techniquement c'était un avantage parce que bu ñu defaree tali yooyu ak hauteur de milliards yooyu xaalis bii di dugg France ak moyens agricoles yi di dugg France wala produits agricoles yi di dugg France day bari donc qui mécaniquement ou par effet de ricochet va augmenter le PIB de la France bu ñu deful woon investissement yooyu ils n'auraient pas aujourd'hui 17% de leur PIB donc c'est des investissements stratégiques bien réfléchis que lañ nekk di def il faut que nga comprendre dans les plus grandes écoles françaises que ce soit ENA wala des écoles de polytechnique dañuy jàngale benn livre bu ñuy wax l'art de la guerre de Sun Tzu chapitre 1 de la guerre de Sun Tzu lan la wax daf ne la guerre n'est que pure illusion c'est dans les décombres ou dans la catastrophe de la guerre émergent des possibilités des alternatives et des solutions de rentabilité c'est ce qu'ils sont en train de faire loolu la def tout récemment en Syrie je vous parlais de la France Syrie bi ñu koy massacrer yëpp déggoo France wax ci maître pourquoi parce que ay rapport lépp wane na laxukaay yi fi nga xam ne état islamique foofu lay laxatu société bu ñuy wax Lafarge société française moom moo koy tabax kon ça veut dire que France a participé directement ou indirectement à la guerre en Syrie mais France et surtout les autorités françaises bëgguñu Lafarge jóge foofu parce que xam nañ toujours bu guerre bi passé il faut que ñu defaraat dëkk bi te mënoo defaraat dëkk bi sans ciment et loolu c'est une société de ciment moo tax toujours dañuy mettre la pression pour que guerre bi continuer dévaster le maximum possible et surtout Lafarge toog fa pour que après mu mën a reconstruire pays bi. di ngeen d'accord ak man France du def dara sans dara aujourd'hui sommet bi biñ ko organisé il y avait des conditionnalités et surtout benn pays bu ñuy wax le Soudan mu ngi woon centre d'intérêt wu pays yu bëri États-Unis comme dindi woon na embargo bi mu tegoon Soudan maanaam nee na Soudan dootul dëkk boo xamante ne mu ngi héberger ay terroristes France nee na moom pare na pour wàññilu bor bi nga xam ne Soudan amel na leen ko mais à condition que mu dindi subvention bi nga xam ne ni mu ngi koy def ci farine bi ak bi nga xam ne mu ngi koy def ci pétrole bi permettre doomu dëkk waa France ñu ñëw dugg ci dëkk bi récupérer monopole boobu moo tax gis ngeen président Soudan bi mu paree ci sommet bi dañ ko boole directement les investisseurs français mais dindi bor boobu en tout cas boru Chine bi chinois yi d'accord ñu dindi seen bor yi ma fàttali leen institution internationale yi wala les pays boo bëggee ñu dindi sa bor il y a 3 conditions benn bi dañuy nangu baale bor bi mais da ngay nangu sa ressource dëkk bi ñoom ñu téye ko beneen bi da nga leen di jaay seen vote à l'ONU pour que ñu mën a siéger wala ëpp doole ONU noonu la Chine def ba dàq Taïwan au Sénégal tey imposé wu au niveau de l'ONU wala troisième bi ñaari nanguwoo ko ñu ñëw rey la nangu sa dëkk mais n'oubliez surtout pas de réfléchir afin de changer votre vie. Merci les amis, à bientôt.